أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw bi sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi dikkaat ak yéen naafila guddig weeru koor gi tey di guddig juróom-ñetteel ku ci julli ñaari rakan ku ci nekk fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar araf bu ci nekk dees na ko ca bindal tiyaaba jaamu yàlla junne at dana mel ni it ku lale xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen boole ca woddu leen mel na ni it ko goreel junney jaam te bu ñaanee yàlla mu nangu ko te bu dekkee dina dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat dina mel ni ak melax te dees na ko ràmmuloo juróom-ñaar fukki ñoo xam ne sawara yoyoon na leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu